Donne le corps. Je ne suis pas là. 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 Je C'est la République de l'Agnonec, très bien. C'est la République de l'Agnonec. Voilà, diplomate, quand vous avez une diplomatie sénégalaise, pas une question qui est en image du Sénégal à l'extérieur. Je me dis que vous avez dit que vous avez dit Sénégal, vous avez dit que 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 Miru bitim rew dafa bari ay patch patch bi ci jitu modi rew warna sam karangay domi rew ya nek ci bitim rew warna leena jappale warna leena dimbali duñu nekk ci ay jafé jafé ak rew mañu nek warna fexé ba bu fekente ni domi rew bi dañuy ñibsi ñu gatandu len dalal len ci nimu gëna rafété warna fexé ba ndimmal mi nga xamni bi domi rew ya nek ci bitim rew ñokoy dimmal seeni wayjur seeni njabot ak seeni dekk lolé nguur gi taxaw ci yok ko ngir ndimbal lolé dafa waron nguur gi manam dal ci gattal li jëk ci ponk mbiru bitim rew modi domi rew ya nek ci bitim rew nan lañ leen di karangel nañ leen li dimbalé nañ lañ and ak ñoom té kat ñu bari xamuñu ni xaliss bi nga xamni bi ak ndimbal li bi nga xamni suñu mbokk yi nek bitim rew ñu ngi koy def ci Sénégal xayma nañu ko ci 200 milliards ak mu jot mo ëpp sax aide au développement mo mo ëpp ndimbal bëpp ndimbal buñu mëna amé ci rew yi ñuy jéggaané kon ñooñu ñu am solo lañu war nañ leen bayyi xel ci buñuy tabax réew mi war nañ leen bayyi xel ci bu fekente ni dañuy samp ay kurel yo xamni ñom ñay waxal askan wi ben ñaarelu ponk bi modi yëngutu yi nga xamni am réew mom lay yëngutu ci bitim réew war na nekk yëngutu yo xamni yi da fay jeugani kom kom diko indi ngir askan wi du lo xamni li rek da ngay wax ngir sa bop ngir ñu nawla ci bitim rew wala ngir ñu jox tapal la médaille wala lenen wala raya ñaarel bi ñet ñettel bi modi det ñaarel bi modi moy bobu moy bobu ñettel bi ngay wax mi ngay sum ñettel bi may sumbu modi mbidu bitim rew e du lo xamni li picce mom bopam garab ko neex lay dal ndax rew dafa am ñuko wër yeneeni rew yu ko wër dafa am ay rew yu muy duggalenté ke gennelenté ba taxna lepp lo xamni li mi ngi koy bëgg def ci bitim rew warna fexé ba momu bañ ca wét warna fexé ba ñu am ñuko koy jappalé ci kaw jappalé bobu rew momé warna bayyi xel ni kurelu rew yama bok wax nañu jëmele fi ba mom waru la wax jëmele fa ben gazi continue ñent
dama yam ci lolu rek ndax xamna ni du bitim rew mo duñu doyna borom xel voilà coupure bango ah de dang koy wax kay gis nga de le groupe va commencer voilà fal xam fa lañuy mujjé ce mbir mi noko tabaxé ak ku la bëgg jappalé numuy def mbir mi niñu ko tabaxé modi dañ ko tek ci ay sarte bi ci jëk modi du mburu Ibrahima Fall du mbiru kiko ñiko jappalé mbiru askan wi la mbiru ku nekk ci askan wi la ben ñaar mbir mi ñepp ño xamni xalaat nañ ni ño ak ñom ño bok xalaat war nañu mëna bok ci ay kurel ci seen biir kër ak ci seen biir gox ñu sakk kurel go xamni gi ñepp ño xamni ñi bëgg nañ ci and man nañ ci bok kurel yoyé lënkelo def benen kurel ci dëkk bu nekk kurelu dëkk bobé lënkelo ak kurelu dëkk yi ci dess ba ñu wër réew mi wërngal képp kon képp ko xamni ki li ñuy wax ñor na la té bëgg nga bok ci taxaw tém ngir jubal jubanti ak natal askan wi na nga yëngutu ci kurel yoyu bok ci ñinga xamni ñi bu suba buñu démé ba fa mbaxana nekké ben buñu génné sen liñ nane bulletin ñu défal ñuko dox ma loxo Ibrahima Fall ma ngi lay sant di la gërëm bu baaxa baax ci ñoo bi nga ñëwon tay ji ci biir émission Pile ou Face di sant di gërëm mbokku téléspectateurs yi di leen dig dajé ci benen gan bo xamné di leen ko dalal fi ci Pile ou Face inshallah J'ai été très heureux et honoré de participer à cette importante émission et je félicite chaleureusement son animateur ainsi que l'équipe technique. Hommage à 2S TV et à son dirigeant.